فرضها الرسول بمعنى صدقة الفطر واجبة فرضها الرسول صلى الله عليه وسلم من تجب ورنا موم اسكاي مودum koor bi awwali leylati iidil fitri yaakaar naa mbokk ma ko laaj daf ma laaj asakay mudum koor kañ lañ ko war a génnee ak kañ la war ñu déglu mu ne tajibbu bi awwali leylati iidil fitri maanaam war na ci njëlbeen ak guddi ci njëlbeen ak guddi guddeeb korité lan mooy njëlbeen ak guddeeb korité woor nañ tey lañ am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weer wi feeñ na wala tey lañ am ñaar fukki fan wala fanweeri fan tey weer wi feeñ na ci njëlbeen ak guddi gi bi maanaam bu jant bi soxee dina ñëw ci kanam mu ne ci la war pour ñu génnee ko ala ahadi qawlayni benn nag ci ñaari wax dafa am ñaari wax yu ci ñëw benn bi loolu la wax mooy awwalul leyli commencement wu guddi gi beneen wax ji mu ne wala aqaru tajibbu bi tuluu'il fajri beneen wax ji ci ñëw ñu ne dangay bàyyi bu fajar gi xar xam naa ne génnee ko ca njëlbeen nag maanaam guddi ga man su ma doon tànn boobu lay tànn ndaxte gannaaw gi fajar gi xaree ci jamono jooju pour nga génnee ci asaka mudum koor dina jafe ak koo koy jox ak waxtu woowu xam naa puus ko ba bët set nga doog koy joxe moom la ci jublu te nga joxe ko ca ngoon nga boromam fanaanoo ko ndegem li taxoon yonent bi indi ko alayhi salaatu wasalaam hikma bi mooy lenn ci jullit ñi nga xam ne amuñu woon doole bu korité jotee te yonent bi dafa bëggu ñëpp bégle ci bésub korité bu korité jotee am ñoo xam ne am nañ lu ñu toggee wala am nañ lu ñu sol te ñeneen ñaamuñ yonent bi waral ko digle ñu siiwal ko mu boole ko nag ci waree fii bu ko defee bu kii xamee génnee jox kee xam génnee jox kee bu ko defee am bi dafay dal di daj ci jullit ñi ñëpp bu bés ba jotee kenn ku ci nekk rek am lum taalal boppam kon nga dégg ne diine lislaam diine dimbalante la diine yërmande la mu ne kon kenn ki dafa wax ci ñaari alqawlayni almashhurayni ñaari wax yu siiw wa am nañ ci kenn ki dafa wax ne tajibu bi awwali leylati iidil fitri mooy commencement wu guddeeg korité nag mooy maanaam guddi gi nga xam ne boo ci bàyyee ko rek bët set ci lay nekk korité mu ne wal aqaru tajibu bi tuluu'il fajri keneen ki mu ne dina war nag bu fajar gi xaree fajri yawmil iidi mooy fajaru bésu korité bi mu ne wa faidatul xilaafi wuuteeg nag li nga xamante ne njëriñ bi nekk ci wuute googu maanaam wuute gi nekkul wuute rek comme dañoo uute pour bugg a uute ci ay borom xam-xam dafa am njëriñ buñ bugg a jàngale foofu mu ne njëriñ li nga xam ne moo nekk ci wuute bi nga xam ne moom la ñaari borom xam-xam yooyu uute wala ñaari wax yooyu uute mu ne fii man mu ngi nekk tazaharu fii man maata aw wulida aw aslama aw nahwi dhalika dégg nga mu ne fan ngay xamee njëriñ li mooy ne nit ki nga xam ne dafa génn àddina te jamono ji muy génn àddina fekk asakay mudum koor war na ko aw wulida wala ki nga xam ne ci ku juddu ci jamono joo xamante ne fekk na asakay mudum koor commencé xam nga li yëpp nag dafa jara xam dafa jara leeral te nit ñu bari duñ ci bàyyi xel aw aslama wala ki nga xam ne dafa tuub ci jamono joo xamante ne jamono jooju fekkeewul koor sax moom bi nit ñi di woor fekk duhul jullit waaye nag jamono ji muy dugg ci lislaam fekk na waxtu joxe asakay mudum koor jot suy dugg ci lislaam rek ci jamono jooju buy tuub ba pare rek dafay génne asakay mudum koor wala ñu génneel ko jullit ñi nga xam ne ñoom la wekku ci seeni mbir ñu génneel ko ci saalo mu ne aw naxu zalika wala nga xool ci yeneeni xikma yu mel noonu kañ lay dagan wala ñu leeral wàllu juddu bi ak ki nga xam ne dafa tuub wala ki nga xam ne dafa génn àddina mu ne waxu ki nga xam ne dafa wax ne war na ñu génnee ko bi fajar bi xare mu ne njëriñ bi nga xam ne moom moo nekk ci loolu mu ne fa man maata aw wulida aw aslama aw nahwu zalika ka mar'atin tasawwajaha wala sax ku jigéen koo xam ne dañ koo takk aw talaqaha wala ñu fase ko wa musirun yusiru wa musirun yusir wala koo xamante ne dañ ko dafa xame bor te amul kattan goo xamante ne mënul fay wala ku nekk ci ab tukki te amul ku ko mën a garanti
ba mun koo abal lum feye wala yaakaar lum war a feye mu ne ñaari yooyu fa man wulida ba'da qurubi mu ne képp koo xam ne bi muy juddu maanaam jant bi dafa so rek mu juddu mu ne laa tajibu azakatu anhu alal awal mu ne ki nga xam ne dafa wax ne maanaam nañ ko génnee ci njëlbéen ak guddi gi ci njëlbéen ak guddi gi mu ne kooku boo ko seetloo ki nga xam ne dafa juddu ci gannaaw bi jant bi soxee ba pare mu ne kooku bu fekkee nit dafa bàyyi ba gannaaw fajar bi gannaaw jant bu so waaw gannaaw jant bu so mu doog a juddu ci jamono jooju ku njëkk ki nee na kooku asakay muudum koor warul ko lu tax parce que moom dafa wax ne nañ ko génnee ci njëlbéen ak guddi gi mooy maanaam bu jant bi di so rek nañ ko génnee foofu la asakay muudum koor waree kon nit bu demee ba waxtu boobu passé mu doog a juddu ci biir guddi gi mu ne su boobaa kooku asakay muudum koor warul ko parce que bi asakay muudum koor di war fekk na moom juddoogul dégg nga wax ji bu baax a baax bi asakay muudum koor di war fekk na moom juddoogut comme ki juddu par exemple tey kii nee na bu jant bi di soo rek nañ génnee asakay muudum foofu la asakay muudum koor waree kii nee na déedéet nañ dem ba fajar gi xar ñu doog koo génnee ñu ne kon ki nga xamante ne dee na ci biir guddi gi wala mu juddu ci biir guddi gi ci ki waxoon ne nañ ko génnee ci commencement wu guddi gi mooy fi jant bi di sooyee mu ne kon ku juddu ci biir guddi gi wala mu dee ci su boobaa asakay muudum koor daf lay dal di wàcc parce que kii bi muy judd fekk na asakay muudum koor passé na kii bi muy génnaa dina fekk na asakay muudum koor passé na ci waxu kenn ki bu fekkee ki wax ne nañ ko génnee ci commencement wu guddi gi mooy fi jant bi di soxee rek ñu génnee ko kon ku juddu maanaam man wulida képp koo xamante ne dafa juddu waaw fa man wulida ba'dal qurubi maanaam ba'dal qurubi képp koo xamante ne juddu na kon mu ngi noonu moo tax mu ne léegi nag képp ku juddu ginnaaw soxu jant bi mu ne kooku laa tajibu azakatu anhu kooku asakay muudum koor du ko war alal awal ci ki nga xam ne moo wax ne nañ ko génnee gannaaw bu jant bi soxee léegi nag mu ne wa tajibu ala saani ñaareel bi ki nga xam ne moo wax ne nañ ko génnee ginnaaw fajar gu xar boo amee doom bu juddu li ko dalee maanaam 20 heures ci guddi ba keroog fajar bi di xar doom bu ci juddu danañ ko génneel parce que jamono ji nga xamante ne moom lay juddu ci biir guddeeg weeru koor ci biir guddeeg korité bi la juddu te jamono jooju fekk na asakay muudum koor waragul ko bañ demee ba fajar gi xar fa xaruk fajar gi fii la ko fekk kon su boobaa xale bi juddu ci 20 heures jàpp fajar gu xar danañ ko génneel asakay muudum koor ci bés boobu mu juddu kuñ takk it ci diggante boobu jëkkëram dina ko génneel asakay muudum koor képp koo xamante ne dee na it ci diggante boobu mu ne dinañ ko génneel asakay muudum koor wa man mata fi zalika al waxtu ala al aqsi fa tajibu ala al awali dégg nga ko mu ne bu fekkente ne nag kii dafa génn àddina li ko dalee diggante 20 heures jàpp fajar bu xar ki wax ne nañ génnee asakay muudum koor ci fajar bu xaree bu fekkee nit dafa génn àddina diggante 20 heures balaa fajar bi di xar mu ne kooku duñ ko génneel asakay muudum koor ñu déglu wax ji foofu bu baax dafa xaw a jaxasoo mu ne kooku su boobaa duñ ko génneel asakay muudum koor xam nga lan moo tax jamono ji muy génn àddina fekk muudum koor jotagut dégg nga wax ji jamono ji muy génn bu fekkee nit dafa juddu diggante 20 heures jàpp fi fajar di xare xam nga kooku kon ki wax ne nañ génnee fi fajar di xare asakay muudum koor war na ko dafa war a génnee léegi nag bu fekkee nit daf ci dee diggante 20 heures ba fajar bi di xar dafay fekk jamono ji muy génn àddina fekk na asakay muudum koor jotagut si ku ñaareel ki parce que moom dafa wax ne nañ ko génnee ginnaaw fajar bu xar kon boo dee avant waxtu boobu noonu asakay muudum koor warul la duñ ko génnee mais nag boo juddoo ci diggante boobu noonu asakay muudum koor war na la bu fekkee ki nga xamante ne nag dafa dee ci ki nga xam ne dafa waxoon ne nañ génnee asakay muudum koor ginnaaw jant bu so mu ne foofu nit ki bu deexee ci ginnaaw googu noonu su boobaa dinañ ko génneel asakay muudum koor lan moo tax parce que kee dafa waxoon ne nañ ko génnee ci njëlbéen ak guddi gi kon kii dem ba ci biir guddi bi mu dee ci kon njëlbéen ak guddi gi fi la ko fekkoon te bam ko fii fekk na asakay muudum koor war ko
da ngay bàyyi xel bu baax rek ku njëkk ki nga xam ne dafa wax ne nañ génnee asakay muudum koor ku juddu ci ginnaawam asakay muudum koor du la war ki wax ne nañ ko génnee ci commencement wu guddi gi bu fekkee da ngaa juddu après li mu wax moom su boobaa asakay muudum koor warul la duñ la génneel waaye bu fekkee da nga cee génn àddina dinañ la génneel parce que bi ngay génn àddina fekk na asaka bi waxtu bi mu waxoon fekk na la fi après bi waxtu bi passé ci nga doog a génnee àddina kon kooku dee après timis dinañ ko génneel asaka muudum koor waaye ki nga xam ne nag dem na ba timis passé mu juddu duñ ko génneel asaka yi muudum koor ci première wax ji ci wax ju njëkk ji nga xamante ne wax na ne maanaam asaka yi muudum koor mu ngi war gannaaw jant bu so kooku boo juddoo ci gannaaw loolu yow duñ la génneel asaka waaye boo ci deexee dinañ la génneel asaka bu fekkee ka nga xam ne nag dafa wax ne ginnaaw fajar bu xar bi la boo fa juddooxee yow da ngay génnee asaka yi muudum koor waaye boo ci deexee doo génnee asaka yi muudum koor lan moo tax nee na bi ngay juddu fekk na asaka yi muudum koor jotagut yow da ngaa juddu ñëw fekk asaka yi muudum koor jot kii nag bi muy dee fekk asaka yi muudum koor jotagut kon bu génnee àddina duñ ko génneel ku njëkk ki dafa wax ne maanaam ku génn àddina ki dinañ ko génneel waaye xale bi juddu duñ ko génneel ku ñaareel ki wax ne maanaam ku génn àddina duñ ko génneel parce que moom waxtu bi mu wax jotagut kon boo ci génnee àddina duñ la génneel asaka yi muudum koor waaye boo ci juddooxee dinañ la génneel asaka yi muudum koor loolu rek laa bëggoon mu leer ci diggante boobu léegi kon ñu jàll ci diggante boobu léegi nag mu ne kon muy noonu lii mooy uute bi nga xam ne moo am ci diggante wax yooyu mooy ne kii nee na ñii nee nañ mën nga kaa génnee ginnaaw jant bu so ñii nee nañ mën nga kaa génnee ginnaaw fajar bu xar bu ci munti doon boo ci tënku rek wér na ndax lii di ñëw ci kanam ndax dafa wax ne waya juusu dina war iqraajuha nga génnee asakay muudum koor qabla yawmayni xam nga ne kon dagan na nga génnee asakay muudum koor bu fekkente ne dem nga ba koor gi des ñaari fan maanaam am nañ ñaar fukki fan ak juróom-ñaar rek mën ngaa génnee asaka muudum koor nga seet ka koy yelloo nga jox ko dina ñëw ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo ak ki koy génnee wala tasqutu bi muddi zamaniha léegi nag du wàcc nit ki mukk ci jamono ja nga xamante ne war na koo génnee mu ne wala tudfa'u illa lil faqiri mu ne duñ ko jox nag asaka muudum koor duñ ko jox lu duhul ki nga xam ne way ñàkk la ku ñàkk la waaw nit ki du jox asakay muudum koor lu duhut ku ñàkk te kim koy jox xurrin gor lay doon xam nga jamono jaam dafa amoon jaam duñ ko jox asakay muudum koor lan moo tax parce que sàng bi ko moom moo ko war a génneel asakay muudum koor xurrin gor lay doon muslimin jullit lay doon maanaam da ngay xool jullit boo xam ne gor la te ku ñàkk la nga jox ko asakay muudum koor wax ya saa nag mooy mudd bi nga xam ne moom la yonent bi doon nattee maanaam boo ko appaparee tey kilo wala ñaari kilo waaw ñaari kilo dugub wala ceeb wala ñebbe wala mboq wala moo xam li nga xam ne moom la waa réew ma di dundee par exemple Saalum li ëpp dugub la ñuy dundee li ëpp mboq la ñuy dundee li ëpp ceeb la ñuy dundee nga natt sa ñaari kilo waaye nag ci jamono jii ñu toll nii li gën a yomb appapareel ci xaalis ñaari kilo yi dugub ak lu ko mun a ñaari kilo yi ceeb ak lu ko mun a togg ba mu ñor waxuñ la rek nga natt ñaari kilo yi ceeb bi dem jox ko nit ki du xam nu mu koy def par exemple nga ne ñaari kilo yi ceeb liitari diwlin mun na kaa togg nangam nga dem laaj jigéen ñi waaw ne ko ñaari kilo yi ceeb boo ko bëggoon togg ba mu nekk ceeb bu mat ànd ak ndawalam ak léppam ñaata moo ko mënoon génnee mu ne la nangam de boo ko amoon di nga mun a am añ bu baax ci ñaari kilo yi ceeb yooyu nga génnee lu tol noona dem jox ko nit ki bu ko defee yow boo taalee ci sa kër moom dina mun a taal ci këram ñu dem léegi moo tax mu ne kon saa lay doon saa daal ci nga noppalu jàpp ko ci 2 kilos am na ñuy wax kilo ak genn wala nangam waaye jàppal 2 kilos ñaari kilo bopp bu nekk loolu lay génnee léegi nag mu ne min qaalibi quuti ahlil baladi loolu la ngay génnee nag na nekk li ëpp ci la waa réew ma di dundee léegi daal pour nga bañ a noppale ko ci ay wuute génnee la xaalis nga jox ko nit ki moom dina xam lan la ci mën a def te xaalis ba it bu mu nekk nag téeméer wala ñaar téeméer boo ko joxee nit lan la ko mënal li ma la wax mooy nattal lu tolloog ñaari kilo ak lu ko mën a togg ba keroog muy yegg xanaa kër bu réyut lool foo dugal lu ñaari kilo ak lu ko mën a togg yépp ci rëndam ci ndugam ci liñ koy defee lépp bu ko defee boo génnee xaalis bu toll noona boo ko joxee dina ko faj dara ndax yonent bi buggul woon kenn nekk jirim ci bés boobu noonu ndax ñëpp dañu war a bég ci bés boobu léegi nag mu ne
kan la war pour mu génnee ko ki nga xam ne moom moo ko war a génnee maanaam ala ahlil baladi alal muslimi war na jullit hurrin koo xam ne gor la mukallafin koo xam ne mazoor na musirin koo xam ne am na alal am na koom-koom an nafsihi ci boppam wa man an talzamahu léegi nit ki nga xam ne am na am ak képp koo xamante ne war na ko nafaqatuhu dundam yow par exemple yow yaay borom kër mboolem ñi dëkk ci kër gi te yow yaa leen di dundal yow yaa leen di génneel asakay mudum koor mboolem ñi dëkk ci kër gi te yow yaa leen di dundal yow yaa leen di génneel asakay mudum koor ñu dem aywa kon mu ngi noonu mu ne képp koo xamante ne sa dund wi moom sa dundam yow la war yow yaa koy génneel mu ne nag xaasatan bil qarabati li ci gën a raw nag jagleel nañ ko mooy ñi nga gën a jege comme kal awlaad yi sa doom yi yaa leen di génneel wa bir riqi bu fekkee da nga am jaam yaa koy génneel gis nga ko riqi mooy koo xam ne dañ ko moom kal abidi comme jaam wa bi xayrihima ak yu dul yooyu kal zawjati niki sa soxna wa qaadimiha ak mbindaanam lu compliqué la xam naa loolu ñu dëkk Dakar ak yeneen dëkk yi ñoom ñoo moom masala boobu bu fekkee da nga am soxna sa soxna am mbindaan sa soxna ak mbindaanam yépp yow yaa leen di génneel asaka yi mudum koor ñu ne ah sëriñ bi bu fekkente ne nag soxna si moom milliardaire la mu ne xoolal wa in kaanat maliya même bu fekkee soxna si milliardaire la yow yaa koy génneel mbinaanam génneel say doom génneel say waajur bu fekkee sa seeni dund ci yow la aju ñu jàll mu ne wa qawluna ala al muslimi ihtirazan min al kafir wax na la ne la jullit lañ ko war a génneel mu ne dañuy moytu nga bañ nga dem di ko jox koo xam ne éeféer la éeféer lim ci jublu mooy kudut jullit maanaam lu mu néew doole soo génnee asaka yi mudum koor doo ko jox mun nga kaa sarax nag yeneen i sarax waaye asaka yi mudum koor duñ ko jox kudut jullit lañ koy jox dégg nga ko wa raqiqi wal musir bi maanaa ki nga xam ne dafa am bor dëgg-dëgg bañut koo fay waaye amut lum ko fayee te dundam mënut am lum dundee tey dencaat lum dundee suba lum dundee tey sax ndeysaan daf koy taaba kooku boo ko xamee mu ne kooku yi tamit war na nga dem jox ko asaka yi mudum koor dégg nga ko léegi nag mu ne fa innaha la tajibu alayhim ñooñu mu la wax mu ne ñooñu mu ne du war pour ñooñu génnee wal musiru bu la waxee ki nga xam ne nag aji musir la mu ne huwa allazi mooy ki nga xam ne laa yafdulu lahu an quuti yawmihi moom génnee asakay mudum koor warul ko ñu jox ko moo war koo xamante ne maanaam munul assuré sax dundu besam bi li mu war a dundee tey sax munut koo assuré mu ne ñooñu ñëpp ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a génnee léegi nag mu ne wala yajiddu man yusallifuhu iyaahu kii sonn na dafa nekk ci tukki amul ku ko lebal amul dara wala koo xam ne dafa am bor amul lum ko fayee bañul koo fay te amul ku ko garanti ba loolu passé mu ne su boobaa kooku tamit asakay mudum koor du ko war waaye sax war na pour ñu jox ko asakay mudum koor kon nag ci tënk ñu ngi ndokkeel mboolem waa kër gi di wax ne mudum koor daal dinañ ko génnee ñaari fan avant danañ ko génnee ginnaaw bi jant bi di soxee danañ ko génnee it ginnaaw bu fajar wi xaree waaye bu ci munti doon tànn nañ nga génnee ko ci ñaari fan tànn nañ nga génnee ko ci njël bi nag guddi gi mooy ginnaaw bi jant bi soxee parce que lan moo tax nga jox ko nit ki ci teel xelam mun a dal mu mun koo préparer mais boo bàyyee ba ci suba si nga doog koo génnee su boobaa yi tamit mun nga kaa indil fitna mu fanaanoo xalaat nan ndax dinaa am lu ma joxe wala du ma am lu ma togg suba pour sama njaboot wala yooyu kon nga déggee ci ne ci hikma nga teel koo génnee jox ko ki ko yelloo moom moo ëpp génneel fuuf lu foor la nag yonent baa ngi ko faratal ci jullit ñi ñaareelu at ci gaddaay gi comme niñ ko waxee bu ko defee ñu ngi leen di ndokkeel yonent bi it wax na beneen yoon ne dañ koy xaj koor dañ koy aj diggante asamaan ak suuf duñ ko hekkiti mukk lu duhut jaam bi nga xam ne génnee na asakay mudum koor kon ñu ngi leen koy dénk di leen ko fàttali di ko fàttali mboolem mbokk yi di wax beneen yoon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah